SMS salaamatan energy service sama nijaay dama ko laaj bés ne ko waa nijaay lan moo tax ñu naan ku la nekkal ci kër gi nga nekkal ko ci naaj bi mu ne ma loolu de bëri na ay tekkiwin de waaye tekkiwin wii nag moo ma gën a neex mu ne ma xam nga li tax mu gën maa neex mu ne ma ndaxte mag ñi dafa am loo xam ne dañ ñu ko daan wax ñun ñii nii te ñun ñooy seeni mag tey te bu ngeen ko jëlee yéen di ngeen jëriñu ma ne ko lan mu ne ma ku mel ni Sëriñ Saaliwu Mbàkke ma ne ko waaw mu ne ma dafa daan gis ndongo yu mag yi di xaw a duma ndongo yu ndaw yi te moom bëgguloon ko laal gone mu ne mu toog ba yàgg mu oo leen bés ne leen dégg naa da ngeen di dóor xale yi gaa yi sëgg rek xam nga yarub murit moom kenn du wax amuloo nga sëgg rek mu ne loolu de yëg naa ko fii ñu nekk de ne gone yi de da ngeen leen tuur tànk yi ndeysaan moom xam nga daa gaawoon a tuur xéewal dafa bëri yërmande sëñ Saaliwu ndeysaan yal na yàlla yokki leeram après mu ne leen ñii ngeen di dóor de waru leen woon a dóor ndax it de kër goo xam ne tilim moo tax ñu lay fay waroo bëgg mu set yaa dégg wax ji mu ne kër goo xam ne tilim moo tax ñu lay fay waroo bëgg mu set bu fekkoon waxi nit la tey dang naan kër goo xam ne set moo tax ñu lay fay waroo bëgg mu tilim mais daf ne leen kër goo xam ne tilim moo tax ñu lay fay waroo bëgg mu set daf leen bëgg a wax ne gone yii nii nga xam ne dañoo ñëw ci kër gi mu ne ñu andi leen fi seen waajur yi bu ñu mënoon a def ci ñoom wala bu ñu bëggoon li nekk ci ñoom li ngeen bëgg a def ci ñoom buñ ko mënoon a def ci ñoom duñ leen ko andil liñ bëggoon ci ñoom dañ ko amul moo tax ñu andil leen ko kon yéen waru leen a bañ loolu parce que loolu noonu ñu taq noonu ñu bëgg ngeen dindi ko moo tax bu fekkee yéen da ngeen ne bëggu leen koo gis ci xale yi kon kay te xale yi looloo tax ngeen di liggéey yéen looloo tax ngeen di jëriñu di loolu mooy xidma kon mu ngi noonu maanaam sëriñ bi daf ñoo nekkal ci ker gi moo tax ñu nekkal ko ci naaj bi nga dégg du ma joxe àddiya man sëñ bi du ma ko defal lii man sama yaay sama sëriñ sama baay sama sëriñ waaw ku nekk sa yaay mun naa ne sa sëriñ ku ne sa baay mun naa ne sa sëriñ ku ne sa mag mun naa ne sa sëriñ waaye da ngay xam lan mooy sëriñ nag sama nijaay mooy wax lii de mu ne ma da ngay xam lan mooy sëriñ mu ne ma sëriñ mooy ku lay sa njëriñ mu ne baat bi lañu yàq mooy sayekatu njëriñ koo xam ne daf lay sa njëriñ yéen ñi nga xam ne da ngeen a déggul wolof loolu mooy un répétiteur yow da ngay jël sa doom yóbbu ko école après jël benn gaañ boo xam ne mu ngi ci koñ bi wala benn jànq ne ko kaay ma lay fay nangam weer 15000 wala 25000 francs xale bi nga koy répéter li mu doon def di ko defal exercice loolu mooy un répétiteur pourtant yéen nangu ngeen a fay kook de lan moo tax sëñ bi du ngeen ko fay sëñ bi nag comme kenn fayu ko ndax fayeekuwul kenn laaju la dara moo tax nag nga defal ko benn tool di ko dem di ko bayal toolee ko toolu àllarba wala yoonoon nga naan sëñ bi du ma ko jox addiya mais addiya mooy cadeau mais moo la nekkal ci kër gi moo tax nga nekkal ko ci naaj ba kon gars yi bu leen nekk di jéem a ŋàññi te xamul leen société bi nan lañ ko defaree société bi dafa am nuñ ko defaree sayekatu njëriñ sëriñ mooy ku lay sa njëriñ sa mooy waxal baa nga ne baa siin nga ne siin miim nga ne miim wala mimara yaa ngi dégg maanaam yooyu la ki lay wax loolu di ngay répéter un répétiteur loolu mooy sayekatu njëriñ loolu moo indi baatu sëriñ sama nijaay lii la ma wax nijaay jërëjëf